asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen sant. tàmbalee ko ci njabootu maam Cheikh Mbaye nga xam ne ñoom ñëpp teew nañu fi. di sant sëriñ Cheikhu mii fi teewal sëriñ Murtada moom sëñ ma dikke Sekk borom yàlla nee na. di sant sous-préfet nee na waaw li nga wax dëgg la. nee na seetlu na lu yàgg sax mu nga nekk ku bëgg xam-xam ku bëgg diine. nee na dafa am ay jamono yoo xam ne bu daan waxtaan moom mi nee na daaw ci sawar ndax daf daan wax dañ ko daan wax naan nit ñi dafa am loo xam ne li ngay la nga cay wax la ñuy wax la ngay wax sawaruñ ci sawaruñ koo dégg duñ ko mën a comprendre waaye nee na yow da ko ca doon encouragé moo tax nee na fu mu toll daf lay ñaanal ci promotion bu jege nag ka barkeel yàlla na ko yàlla def. monsieur le maire mi ngi lay nuyu bu baax. xam nañu it sa yitte waaw ndax man mi wax naa ko nii waxtu wii daaw heure bii daaw ma dem ci moom ne ko sous-préfet yi nee na laaj dama matériel bii luñ ci def ma wax ko mu ne ma bu ëllëgee danga ma koy wax ñu jéem cee jàpp dugal naa ko ci noppam bi loola dugal naa ba mu ko xeet laa ko dugal sa nopp ci noppam bi mu ne comme nag gannaaw dafa guddi nu waxtaan tuuti rek ci koor gannaaw noo ngi koy séentu yal na nu ci àgg ak jàmm. nee na koor moom du ci lislaam la tàmbalee ndax yeneen diine yi ci des dañu ko daan def ndax koor bu dee ci wàllu diine day tax nit ki mën a gën a jege yàlla. koor itam lu am solo la ndax buñ nee julli lañuy njëkk a seet bu baaxee lépp baax. koor rekk mooy li nga xam ne yàlla nee na moom moo koy fayal boppam. loola kon lu am solo la. xam nañ ne sax li tax mu jafe ku mel ni Alaaji Sëñ Moor mën naa dugg néegam ne dafa woor jëfandikoo nu mu neexe xëy na loolu ca la. koor lu am solo la ci wér gi yaram li ñuy wanaan inflammation mais dafa xamul duñ koy waxee ci wolof ndax xam naa ne daal lu tëj ci moom dana am inflammation waaye nee na waxul ne loolu mooy inflammation moom koor da koy wàccee bu baax a baax a baax. te inflammation nee nañ mooy buntu feebar yépp daanaka. koor dana dëgëral système de défense ku nit ki bu nit ki ay cellules yu am cancer ay ak bactéries toxine daf koy faxas. bu dee ay hormones li ñuy wax hormone de croissance
da koy yokk ba 3000%. nee na li muy wax nag du ay léeb de ci ay études yu wóor la jóge. Frédéric Sardeman ci moom lañu ko jële te ci ay études yu wóor la ko jële. nee nañ seconde bu nekk organisme day produire 20 millions de cellules pour remplacer cellules yu dee yi ak cellules yu màggat yi. léegi plus muy remplacer di defar cellules yi plus muy am risque d'erreur. erreur de copie yooyu day joxe cancer te woor da koy faxas dindi ko. kon koor lu am solo la. woor itam bëgg nañ ci gannaaw dog ngay naan bu baax ak di def ay exercice physique ak di lekk loo xam ne lii du bari diw du bari suukar du bari xorom. kon nit bu amee 45 ans rek mën nay dem ci dispensaire bi juróom benn weer yu ne xool sax ba xam fan la tension toll ak suukaram ci docteur yi. nit itam li ñuy wax anticoagulant ak antioxydant mu ne. antioxydant mooy comme ay fruits waaye ay jinjeer ay xorompole yooyu ay antioxydant lañu. ñoom dañuy faxas li ñuy wax les radicaux libres. radicaux libres nag mën nañoo wax ne genre poussière la boo xam ne bu yàggee mooy indi cancer ci cellule bi. kon di jëfandikoo ay légumes ak fruits yu am lu am solo la luy dàq cancer la. ak bañ a caaxaane nag ay nelaw ndax ci biir nelaw ci la organisme bi di réparer lépp lu yàqu. lépp lu yàqu ci la koy réparer. kon nelaw lu ama am solo la. boo xoolee suuf si 70% yi ndox la. 30% yi mooy lu dëgër suuf su wow si. léegi boo ñëwee ci doomu aadama 70% yi ndox la moom itam 30% mooy lu dëgër. kon loolu buntu taal xel yi xool ba xam lu ci war a mën a juddu ci xalaat bari na. sa nurihim ayatan fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu alhaq. léegi nag mu barkeelu ci maam Cheikh Mbaye boroom ana sharibu rayyan qad zuqtu min qablu wa sahwiya ba'da sukri ya hibbu ya xillu fa billahi jaawasul maratiba kullaha wa min bahri zatillahi nahliya wal al. mu ne ana sharibu rayyan li ñuy wax naan ba sama lépp naan ba sama lépp naan ba màndi di naanaat. ca bu jëkkoon laa naanoon wuriku gi ma wuriku
maanaam maanaam màndi gi ma màndi ak wuri da koo jiitu yaa xibbu yaa xul yow sama soppe bi sama xarit bi may giñ ci jëmmi yàlla gëñ ci yàlla ne ci jëmmi wala ca géej gi jëmmi borom bi subhanahu wa taala lay naane fa billahi jaawasu maratibahu min bahri zaatillahi nahliya wal al mboole martabay wàllu yu jéggi naa leen te ci jëmmi géej gi jëmmi borom bi subhanahu wa taala ci lay naane ne léegi nan ko jéem a dugalaat ci contexte am ndax mu gën a neex a comprendre sëriñ Mbàkke Buso dafa doon waxtaan ak maam Cheikh ba ne ko yow mi nga xam ne mos nga ci leeri gaañu maam Cheikh ne ko nag mosuma dama naan ba man nee na waxuma waxi ku màndi de dama naan ba mënatuma màndi yow sama soppee sama xarit mu ne ko gëñ naa ci yàlla ne martabay góor yàlla yi yépp jéggi naa leen te ci géej gi jëmmi yàlla yi mooy sama ci lay naane naan bu jëkk ci lay naane naan bu mujj ci nit yàlla yi am na ñoo xam ne ñii ci Jibril la ñuy naane am na ñu ci yonent ñu naane ci yonent mag yi ñii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam Cheikh nag moom nee na dafa naanu ci ñoom ñëpp géej gi jëmmi yàlla ca la naane naan bu njëkk te ca moom rek lay naane nag amul feneen fu muy naane ndax leneen doyu ko galax ndi ndaje kokki bi dana tax ñu dugg ci tuuti rek nañ benn bis Cheikh Sëñ Ahmed Sakhir Lo Baye Mbay Touré dañoo nekk ci maam Cheikh am ne sëñ Mbay Touré sama doom ji dama bëgg waxuma la muy defare waaye ñim defar di defare ba mu koy yónni kokki di bisu gàmm boobu fekk mu jàng ba pare ba tàmbali def commerce ba mu ko yebal kokki ab boutique la yoroon mu jekk-jekk rek woo ko ne ko tey la sa mission di tàmbali dama lay yebal kokki ku ñëw na nga ko jàngal ngir yàlla amul tiijaan amul murit amul xaadir amul laayeen ku ne la loo doon ne ko muhammadiyu la moo tax sëñ Mat Saxir dem na ba sax naan bu sañoon donga bu fa ñëw ma di la fay di fay sa ndey di fay sa baay léegi nag tey jii jàkk mu ne yaakaar na li neew maam Cheikh nee woon na mooy xeetlukaay mujjug jamono boo xoolee kokki ak sëriñ Saam mi ngi ciy contribuer neen mi ngi ci neen yaakaar na ni mi ngi contribuer ci xeet li mujjug jamono daara joo xam ne juróomi junniy dongo di lekk benn tonne par bis te kenn du fay loolu la bariwul a gis loolu daal mel na ne maam Cheikh wane na foofu dara
nuru na ko bokk. nee na bu waxul ci sëñ Cheikh dañ koy sonal. nee na commencé nañ ko sonal bu yàgg. Demba Wàdd ak Baara Wàdd nee na sëñ Cheikh dafa ñëw njaxat benn bis fanaan fa. bi mu xëyee kokkee nekkoon ca alt ba fa la ñuy duggee ji. mu ne leen ah dama bëgg a jaar ci mat sëñ mat saxiir de nuyu ko soog a dem. bi mu ñëwee ba mu gis ko ba noppi bi muy dem sëñ mat saxiir di ko gunge lëngu ko ne ko boo xamoon sa maam lu la neex de. nee na bi sëñ mat saxiir wàññi ko sëñ Cheikh ne leen nee na mu ne leen xam naa ko wallaay waaye dama bëgg li mu yor ëllëg bu fekkoon dafa téye yëfam ma téye sama yëfi bopp. bu mu leen wax naan sama taalibe duma ca xaar kenn. comme dépasse doo xaar kenn doo xaaraani loolu day na ba dee rek jàmm insha Allah.